bi sëriñ bi demee ci liggéey ba ñibbisi ñëw Ndar yónni sëriñ Issa Dieng ne ko wol ma maam Thierno Birahim mu woo ko ñu daje Ndar daje ba la ko waral loolu mooy sëriñ bi moo liggéey woon ci kàttanu sunu borom dara lalu ko lépp sunu borom musal ko ba mu dellu si waat ak jàmm maam Thierno Birahim mi nga xam ne moom la fi bàyyi woon itam maam Thierno Birahim mi nga xam ne moom la fi bàyyi woon itam mu téye liggéey bi ba liggéey bi ak jàmm am ay gàllankoor yu bëree bëri waaye sunu borom defal ko tawfeex kon loolu moo waraloon ndaje ba muy bisub sukkuru bisub sant yàlla diggante sëñ Tuubaa ak maam Thierno sëñ Tuubaa moom mu demoon yàlla suturaal ko musal ko ba mu ñibbi si jàmm maam Thierno Birahim mi mu dénkoon yàlla musal ko ba kenn mënul ko dara ba li ko sëñ bi dénkoon lépp mat sëkk kon bis boobu bisu màgg la kon bis boobu mooy bisu ne bisu Saban kon bisu ne su Saban murid rek moomuñu ko waaye jullit ñëpp ñoo ko bokk kon bis bu sëriñ bi jóge woon ci géej gi santanteeg maam Thierno Birahim yaakaar naa boobu bis gën ko rëy waaye ki nga xam ne maa ngi koy dugal ak nekkoon xalifa borom daal yàlla dogal moo demoon ci bi ba yàlla dogal ma ci borom ba tax naa ngeen waaw ban taxawaay bi ñu ci taxaw rek mooy li ma la njëkk a wax léegi rek mooy wa bassiri saabiriina llaziina izaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun yàlla sunu borom ne danaa bégal woy muñ ñi nga xam ne bu yàlla sunu borom tegee aw tiis wala natt seen kaw dañ koy muñ kon liñ ci njëkk a def rek mooy muñ diis na ndax ku toll noonu ku màggee noonu ku ko ñàkk dana metti waaye nag da ngay muñ ndax yàlla sunu borom mooy dogal kullu nafsin zaa'iqatul mawti képp kuy dund rek da nga fi mos a bàyyi koo ak ko mën di doon boo delloo ci ginnaaw gis yonent bi delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ci saxaabatul kiraam yi delloo ci sëriñ mag delloo ci maam Thierno Birahim delloo ci ñu baax ñi fi jaaroon ñëpp loolu day daal di nekk ak muñ liñ ci taxawee nag mooy ni ma ko waxee léegi bis bii moo doon bisum ñaanam bi ñu xëyee dañoo yendoo jàng alquranul karim yendoo jàng xasida yendoo def salaatu ala nabi yi tuyaaba yëpp ñu yéene ko mu dem ci téere bi yiw sëriñ Bassirou Anta Niang rafet nañ jot ndax li ma la ko wax léegi nitu yàlla ku mag la woon koo xam ne ci nit ku amoon xam-xam la nit ku mënoon a jaamu yàlla nit ku bëggoon doomu aadama yi la nit ku amaloon njariñ askan wi la waaye nag adduna day jeex adduna dafay jeex ma ko waxee léegi rek fa isa jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saatan wala yastaxaruun nit bu dig bi xasee ñëw du yokk ab seconde du wàññi ko ab seconde moom xamoon na ko xamoon na ne bis bii agsi na nit yàlla da leen wan mu nangu ko lool waaye li ñuy def ñoom dañuy noppalu ji rek loolu moo waral bis bii kon bi ñu xëyee ba léegi ni ñu ko waxee li ñu ci jëkk def daal mooy jàng alxuraan def salaatu ala nabi yool bi yëpp ñu yéen ko sëriñ Bassirou def ay bernde mu tombé bisum ñaanam mbooleem yi yëngu-yëngu yi ñu doon def ci màggal gi yëpp sëriñ bi fi nekk joxe digal ci ne na muy sëriñ Khalid Mbacké mi nga xam ne mooy caatu borom daaru ñu koy ñaanal yàlla suñu borom moom it yan bi suñu borom woyofal ko ba fi ko ay magam tegoon mu teg ko te am nañ ci moom yaakaar ndax nit ku baax la ku bëgg lu baax la di koy ñaanal suñu borom dimbali ko defal ko tawfeex bali ay magam yoroon mu àggale ko ci jàmm te rafet nañ jot kon moom moo joxe ndigal ci ne bis bi day bu ci benn yëngu-yëngu am ndax ki ñu ñàkk bu doon màggal lu ñu war a mën a fomm la kon dañ koy fomm kon yéen ñu ngi leen sant waa Baol Média ci teew gi yéen teew fii Serigne Bass Anta Niang génn ci àdduna ñu war koo ñaanal tey ñaan yi comme ni nga ko waxee mu nekk ñaan yoo solo yoo xamante ni xëy ngeen def ko tey lan ngay dénk taalibe yi nga xamante ni tey taalibe Serigne Bass Anta Niang lan la ñu mën a roy ci moom tey jii nga dénk leen ko ñu yóbbaale ko ci kër li ñu mën a roy ci moom sëñ bi wax nga rek laaj bi am na solo ma ne li ma gis ñu war koo roy ci moom mooy doon ab julit dëgg julit doon ab julit dëgg julit mooy jiitu moom daana ko dëggee ci bis bi waaye la ci topp it mooy doon ab taalibe dëgg taalibe loolu moom daana ko waxtaane ci bis bi mag bii di wax nañu gëm yàlla nañu wéetal yàlla nañu jaamu yàlla ndax Sëñ Tuubaa loolu la digle kon taalibe yi faw ñu yóbbaale loolu ndax ginnaaw ñoom dañoo wax ne moom lañu doon tuddoo te moom loolu la digle kon loolu yaakaar naa lu mën a wéy la liñ ci mën a diglewaat it mooy ab julit moom waxtu wu ne na nekk ci la mu war a nekk rek ba yàlla ñëw ndax ku fi li ñu ko wax léegi ku fi du jóge amul ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi jóge ak ñi ci topp ñëpp kon ku fi du jóge amul kon julit moom bu xëyee ci lu baax dañoo wax ne ihmal li dunyaaka ka annaka tahisu abada wa ahmal li uxraaka ka annaka tamutu xada adduna boo xëyee da ngay nekk ci lu baax ba mel ne doo fi jóge waaye itam da ngay nekk ci lu baax ba mel ne doo fi jóge di moytu safaan ba mel ne tey jii da nga fay war a mën a bàyyi ko kon loolu mooy li am solo ci biir
kon taalibe li ñu war a mën a yóbbaale daal mooy Serigne Bassirou daal royteef la woon ci ak taalibe royteef la woon ci lislaam royteef la woon ci ak taalibe ndax yaakaar naa tey jii képp koo xam ne jullee nga ci jumaay Daaru Muxti sab xol set na ndax mboolem lu ñu ko mos a jox ngir jëmmi borom Daaru Muxti delloowaat na ko ci jëmmi borom Daaru Muxti ndax jumaa ji ku fa dem tey rek da nga xam ne jumaa ji moom alhamdulilah lam ci bëggoon moom am na ko ndax lu tuutee ci des ban nañu àgg na dara waaw te la koy àggale lépp sunu borom bàyyi na ko fi wàcc na ko fi ñu war ko mën a àggale kon loolee ci liñ ko mën a roy ci la bokk muy liggéey loolu la bàyyam na kon muy liggéey ak jaamu yàlla ar yooyu daal moom la moom coon biram daa digle te moom coon loolu la ci dekkoon ay tool yu yaatu la daa bay waaye tool yi la muy yaatu lépp man mii wax ak yow bañ ko bàyyee ba noppi ngooñ maag lépp da ko jaay def ko ci jumaa ci loolu yaakaar naa ne kon kooku loolu kon war nañ si ko mën a roy ci ay jikkoom waris naa mën a roy ci jikkoom it lewet nit sëriñ bu lewet la woon sëriñ la it boo xam ne sëriñ bu woyof la woon woyof tooy dawul tëju bii yàlla dogalee sunu borom yan bii agsi ci kawam dafa war a day du koy yokk du ko wàcc fa mu toog fa mu nekkoon rek leneen ku ko bëgg a gis boo ñëwee gis ko loolu yaakaar naa ñu bari ñu fi ñëw seer nañ ku fi mosaan ñëw boo ñëwee mën nga ko gis noonu la neex loolu tamit yaakaar naa waris na ko mën a roy ci moom mu doon borom jikko ju rafet la yoroon mu doon borom maanaam ku laabir ku yéene jaam ñi jàmm moom daal yaakaar naa ne li ñu mën a wax ci moom daal sëñ bi bari na waaye daal yàlla ñu ko yàlla fayal adduna moom noonu rek la demee ñun ñëpp nañ bàyyi xel rek bis boobu ndax moom daana ko bàyyil xel daana xam ne bis bi dana ñëw faaw ñu koy bàyyil xel bis bi moom fu mu jaar day ñëw kon loolu li am solo rek muy jullit bi xam ne rek dana ci lu baax rek saa bu suñu borom dogalee ak yam ak kiyam yam foofu it mu xam ne loolu la yàlla waaw sëriñ Muudu Mbàkke man doom laa ci moom waaw man maa nekkoon ak moom doom laa ci moom jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf moom Serigne Modou Mbacke nekk ibnu Serigne Bassirou Anta Niang moom la ñu àndaloon ci en direct rajo boobu Média FM fii ci Daaru Muxti kër Serigne Bassirou Anta Niang la ñu nekk jamono ji ki leen doon déglu moom la ngeen àndal fii ci rajo boobu Média FM comme ni nga xamante ne rek noonu lañ ko waxee kilifa gi ba léegi rek dañuy wéy di ànd ak yéen ndax am na ay kilifa yoo xamante ñu ngi fi wala réalité bi moo di Serigne Bassirou Anta Niang ñu daal leen di dëkkal leen ci ay kàddu yoo xamante ni keneen di jëwrin waaye itam di kilifa lool moom tamit am lu mu xam ci moom waaye itam am lu mu bëgg a jàllale. ma teefu ko di borom di gindoo maslawaatu mbaa mu dox di jëñ ñime ba mel ni aggar dafa ragal yàlla ba mel ni baqaar te wexe xatt ba mel ni katar safar lewat bam ba mel ni am xar tabe ba mel ni mar te aaya ba mel ni far fakir yawan pataaki daarul amal na leen da ewet kabat jirim ya ak miskin ya ni baayo nampal na leen ci sabaram daraayo dagam yure yaa tax mu saf fakir ya ndimbal la moo tax mu saf fakir yërmande jaa tax mu saf fakir ya teranga jaa tax mu saf fakir ñamam yu neex yaa tax mu saf ci boor mbañum woto ma tax mu saf ci boor goreel na jaam ña goreloo na góor